amuloo foo ko dugal mu nekk ci mbedd mi waaye yàlla du la seetaan Yacine coono bi nga daj ba gis sa yaay am na ñu bari ñoo xamante ni seeni mbokk a ngi ci mbedd yi waaye lijjanti wuñu leen fàtte nañ liñ leen juree woon ak coono yiñ daj ba jur leen Yacine doon xale doon ko jàmbaare lool bëgg yaayam waaye bonne volonté yi fekk si ko ci ba jàppale ko ci yaayam yóbbu ko hôpital taxawu ko tey nag yaayam génn na hôpital waaye Yacine problème bu rëy la am mooy amul fenn fu mu yóbbu yaayam moom Yacine soxla lool ndimbal ngir ngeen jàppale ko te yàlla tax ndax bëggatul benn yoon way juróom bii di delluwaat ci mbedd mi li ko fi dal ci mbedd mi metti na ba jéggi dayoo ba muy dem ci mbedd mi bët bu baax la yóbbaale woon waaye bi ko ay njabootam di gisaat benn bët bi ñàkk na ko ci anam bu doy waar. du tubay du yëre sama ay cër fu ne lañ koy yëree may dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu mënumaa yóbbu sama bopp hôpital gisatuma samay mbokk bërëb bi may nekk kenn du fa aw ndax dañ may daw su ma duggee seen biir di ñaan lekk dañ may dàkk di ma jànni mel ni dañ maa jëppi ba suñ may lekk dañ ma koy sànni may dund lu doy waar wéet ci sama bopp man dongu kot lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk waxuma la ak naan muy taw mbaa muy sedd ci mbedd mi laay fa naan li ma dal du ay caaxaan. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ami internet yi nga xamante ni ñooy accompagner association ànd taxawu ñu wéradi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def di dem ci terrain bi di jàmmarloog suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo amee wéradi xel nekk ci mbedd mi di dund ci état yu doy waar gis ngeen ki nga xamante ni moom moo mujj muy ki nga xamante ni mooy soxna Ndeela Seck mi nga xam ni moom wéradi xel gee ko yóbbu ci mbedd mi way samba boy daal di koy sàkku ba mu war na ci lor amuñu fuñ ko yóbbu ñu daal di koy yóbbu fële ca sama diwaan ca kërug yàlla ga nekk Mbuur wax dëgg yàlla ginnaaw si loolu nag ki nga xamante ni moo ñu tax a teew fii di ki nga xamante ni mooy sunu yaaju tedd ji di Ndeye Assou Diagne ñu fekkoon ko fële ca diwaanu Saly ginnaaw bi nga xamante ni association taxawu ñu wéradi di def nañ descente bu am solo wax dëgg yàlla ndekete descente boobu am na solo ndax ci ñi nga xamante ni ñoom lañ doon sang ak a wat ak a toppatoo ndekete jàpp nañ ci koo xamante ni réer na ay mbokkam ëpp na juróomi atu yàlla xamuñu fan la ko jantub yàlla bi di tiim ay doomam di jaaxle guddeeg bëccëg suba ngoon di jooy fan la ñuy giseetee sunu yaay donte ni am na wéradi xel dem na ci mbedd mi ñoom day jaaxle woon nañ fu nekk dugg nañ fa waaye mënuñoo fexe ba teg bët ki nga xamante ni moo di seen wayjur bu tedd boobu noonu wax dëgg yàlla li ñuy wax bàyyi ñëpp la waaye ndey kenn la kenn ki nga xamante ni moom moo ci yëg boppam mooy ki nga xamante ni moom la meññal boppam di ki nga xamante ni mooy Yacine nag toog na ay at yu bari xamul fan la yaayam nekk donte ni am na wéri di xel waaye nag descente boobu ñu defoon foofee ca diwaanu Mbuur ci la ñu jàppale woon ki nga xamante ni mooy yaayam waaye Yacine bi mu seetaanee vidéo bi àndul ak sagoom nee na ma tonton Pape ma ni ko waaw mu ni ma ñi ngeen doon jàppale Mbuur sama yaay da cee bokk te daf ñoo réer ay ati at xamuñu fan la suñu yaay nekk noonee ñu ni ko kat kon comme sa yaay ci la bokk ci laa jokkoo ki nga xamante ni mooy yaa Ayda Ndiaye di la maman des malades mentaux à Mbour ki nga xamante ni wax dëgg yàlla fu mu nekk malade mental du fa jaaxle muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw wax dëgg yàlla mention spéciale à toi yaa Ayda yàlla na sa jàmm yàgg bi nga xamante ni loolu am na nag wax dëgg yàlla ci la jokkoog Yacine mu ni moom daal ak lu mënti xew dafa bëgg a gis yaayam Yacine bi nga xamante ni jóge na Dakar jëm Mbuur jàppoon na ni moom ba yaayam di jóge foofu état bi mu ko bàyyee woon ba léegi état boobu la yaayam nekk waaye Yacine jàppoon ni yaayam dina ko xàmmee ba bi mu ñëwee gis yaayam moom Yacine àndatul ak sagoom mi ngi jooy yoo xamante ni wax dëgg yàlla mi ngi ko tibbee ci biir xolam ndax nag nañ waxante dëgg ku sañoon sa yaay du nekk ci mbedd ndax feebaru xel di ko yóbbu ci mbedd ndax xam nañ ne mbedd mi insécurité baa ngi fii gaa yaa ngi fii nu nekk la ñuy jaaree ak ñi nga xamante ni ñoo amee wéré di xel waaye nag Yacine ànd ak courage ci laa ko laaj Yacine ndax sa yaay dina la xàmmee ci la ma ne Pape ma ne ko waaw mu ne ma tonton Pape sama yaay dina ma xàmmee ma ne ko sa yaay dina la xàmmee mu ne waaw ma ne ko nañ dem waaye ndeysaan feebaru xel bi sori woon lool ci yaayam Yacine nañ leen bàyyi ngeen seetaan ko keroog bi mu gisee yaayam xàmmee na ko wala xàmmeewu ko ñu dellu siwaat ndax wéré di gi ko dal
Yacine nañu xool ndax sa yaay dina la xàmmee am nga yaakaar ne sa yaay dina la xam aca nañ dem Yacine ndeysaan oh kii mooy yaayam waaw seen yaay yaa mën na sa doom seet massa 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 ay xel ñi amee feebaru xel ndax ñoo fi seeni mbokk bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci mbedd yi waruñu rafle lekk rafle mbokk rafle fu nu nekk na tooni kerkeraanu awliyaahi ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi suma sañoon yaay booy mele duma dal ndax sàkkuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma war mooy ma nangu suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay waaye buur yàlla ma teg nattu na ngeen ko nangul moo xam lum ci namm suma sañoon yaay booy duma dundu lii ta duma mel nii waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma war mooy ma nangul yaayam dina ko xàmmee amul lu ko gën a metti sa yaay ji la jur nga doon jigéen mu jur la ci farat ak yàlla ak sunna Seydina Muhammad nga ànd ak sa rakk bàyyi lépp loo jàppoon ñëw yaayam xàmmeewu ko yaayam bëmax na Yacine saaga na ko boddi na ko xas na ko wax na ko lu nekk waaye du woon moom waaye feebaru xel bi nekkoon ci yaayam moom moo bëmax doomam moom moo génne doomam moom moo leen saaga ngir lan gëj a gis bi ñu leen gëj a gis ak feebaru xel bi nga xamante ni dal na ci kaw yaay Yacine Yacine nag yaayam li ko dal dafa metti moo tax mu soxla accompagnement ak suivi donte ni jël nañ ko yóbbu nañ ko fi nga xamante ni mooy hôpital psychiatrique bu Thiaroye taxawu nañ yaay Yacine génn na hôpital waaye li gën a metti ci mbir yi te gën maa metti fi ma taxaw nii mooy Yacine démb ba ma dégganteeg moom ni ko Yacine comme médecin yi nee nañ mën naa am sa yaay dina génn suba ndax sa yaay bu génnee am nga foo ko yóbbu lu ma Yacine tontu mooy tonton Pape man fa ma dëkk sax dañ may waaj a génne kon sama yaay bu génnee aw ma fu ma jëm ak moom ma ne ko lan moo war a doon nag solution bi mu ne ma ah tonton Pape bu ma amul ba mu leer ma ne amuma li nga xamante ni mooy dernière solution tonton Pape ma ne ko mooy lan mu ne ngeen defal ma ko te gënaluma ma ne ko mooy lan mu ne ngeen delloowaat sama yaay ci mbedd mi suma yaram daw na Yacine kaay maa ngi koy masaw bu baax a baax li la dal nattu la boo xamante ni yàlla mooy sun borom mooy ki koy tegee maa ngi ñaan képp koo xamante ni am nga cër ci sa yaay képp koo xamante ni sa yaay doon na dund ak yow lebal la teraanga ju rafet képp koo xamante ni bëgg nga sa yaay mbëggeel gu sori na nga jàppale Yacine mi ngir mu am fu mu nekk moom ak yaayam ma ne ko lool du ci dal loolee tax ma ànd ak moom Yacine maa ngi lay nuyu. tontu Pape maa ngi lay fay. tey moom bëgguma nga jooy. tey du ma jooy. tey damaa bëgg nga dëgër. incha allah. ginnaaw bi nga xamante ni sa yaay jël nañ ko yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye sa nekkin ak moom ci hôpital bi nan la demee woon. waaw métti woon na nag métti woon na trop wax dëgg yàlla métti woon na nag. lan moo ci métti. parce que su ma jàppee ba jàpp ne sama yaay xaw na tane sama yaay defaat lu kaabu ko gën a garaaw su ma jàppee ne sama yaay tane na rek mu jugaat ba demoon naa ba di waaj a découragé mais dama découragé parce que sama yaay la te moom jur. sama yaay la te moom a jur kenn ku nekk na ko xool ci bu doon yaayam la dina xam ni moom moo ko jur dafa metti nag. wax dëgg yàlla foog ñu dëgër mais dafa metti nga am sa yaay dem ba màgg war tekki teral ko tey Yacine mënul am dara ndax lépp lu mu am yaayam moo ko gënal pourtant am na ay tout tànk de mais depuis yaayam bi ñu ko gisee ak léegi moom moo ni damay farankulaay ci hôpital bi du ma dem benn yoon damay toog fii nii dénkaane sama tout tànk yi nekk ak sama yaay ndax sama yaay moo ma gënal lu dul moom kon bu waykat bi naan sama yaay ku baax la moom Yacine tey moom moo ko dëggal ndax moo ko seede ginnaaw lan moo gën a metti ci taxawaay bi nga xamante ni lan moo gën a metti tey ci sa yaay ginnaaw bi nga xam ni génn na hôpital. waaw wax dëgg yàlla su ma soñoon moom mu ñu wutal ko dëkkuwaay fu mu nekk parce que loolu moo ma gën a muy nekkaat ci mbedd yi parce que loolu rek jàpp naa ne loolu daal ba ma ko defalee mooy li ma gën a sama yaay mu nekkaat samay loxo moo ma gën a.
tey jii bu fekkente ni amuñu fuñ ko yóbbu man awma fu ma ko yóbbu ndax sama kër fees na Baye Sawru këram fees na Baye Gaynde nga fa sama kër ki nga xam ni moom moo di Ndeela Seck moom tamit wax dëgg yàlla feebaru xel moo tax ñu teg ko wan lor ñaari yoon ci mbedd mi tey jii ma nga ca kër ga am na juróom-ñaari weer bi mu ëmbee ak léegi boole kook agressivité boo xamante ni metti na kon lax lu ñaaw jar na ko fi jaru ko nañu jàppale Yacine te yàlla rek tax Yacine ginnaaw si loolu sa yaay génn na hôpital sa yaay génn na hôpital ndax tey sago la ñu war a jëlaat sa yaay delloowaat ko ci mbedd mi. déedéet gënalu ma de wax dëgg yàlla. lan moo tax gënalu la. su ma soñoon day nekk sama wet ma gestu di ko gis sama xel di dal parce que wax dëgg yaay dafa neex su ma soñoon di gis sama yaay mu nekk sama wet. di dàkkanteeg ay sëtam. ndeysaan su ma sañoon sama yaay ñu gis ko ci suñu wet amuñu fuñ ko yóbbu wax dëgg yàlla loolu moo tax ñu jokkoo ki nga xamante ni mooy sunu yaay Kiné Sow moom maman Kiné Sow nekk nit koo xamante ni jàmbaar la ci ànd taxawu ñu wéri di maa ngi ñaanal borom këram ba yal na ko yàlla sama borom xare aljana musul ñoo bañal dara ci Yacine ànd nañ Casamance dem liggéeyal yàlla ci malade mental yi Yacine ànd nañ Tambacounda dem liggéeyal yàlla ci malade mental yi Yacine fépp fu ñuy liggéeyal malade mental yi ma nga fa day jël moom dooleem def ci alalam boole ci njabootam moom Yacine nekk ku am solo bi ma jokkoo ak moom dani ma sëñ Pape même su ma amul fu ma ko dugal andil ma ko ma téyel ko dañu koy dénk nag ki nga xamante ni moom moo di yaayu ki nga xamante ni moom mooy Yacine ngir Yacine daw dem uti néeg man de awuma dara waaye lu ma am fas naa ko yéene partager ak moom mu ut néeg ñaan naa yàlla fii ak bonne volonté yi jàpp nañ ci ñu mën ko fayal néeg boobu noonu ba Yacine am yëfi boppam ni ngeen koy gisee nii xale la waaye ñàkkul jom de benn moroomam yabu ko benn naqar rek lay doxaale mooy yaayam ji nga xamante ni dafa feebar Yacine maa ngi lay masawu. Yacine ku ko jàppale mel na ni jàppale nga sa yaay wax dëgg yàlla ndax wax dëgg yàlla koñ bii ñu nekk ci Caaroy waa koñ bi yëpp ñi ngi yëg li nga xam ne moom la Yacine di yëg dañuy jël kàddu gi jébbal ko koo xamante ni tey Sénégal duñu ko laajte wax dëgg yàlla muy ki nga xamante ni mooy Grand Secka nekk nit ku baax di yëngu ci aar nekk koo xamante ni tey lii nga xamante ni moom la association taxaw ñu wér di def kenn nettaliwu ko moom moo ñëw assister. waaw salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna lii nag méttit la boo xam ne nit ku am way jur rek di nga ko yëg ndax kenn ku nekk boo sañoon da ngay am lu ni gàññ di ci teral sa way jur waaye même boo amul lu ni gàññ it da ngay nekk ak sa way jur ci jàmm. soo waxee mu dégg la bu waxee nga dégg ko waaye nekk ak way jur boo xam ne àndut ak xelam dafa metti yéen ñi nga xam ne yéenay fekk ñi nga xam ne yàlla dafa tàqale da leen a tàqaleeg seen sago ngeen leen di sàkku xóobu lu ngeen ci jublu waaye yéen a ngi def lu ñaaw kii nag ndimbal gi mu soxla mooy bu sañoon day dëkk ak ndeyam mënal ko lépp yàlla xañ ko wërsëg boobu waaye ba pare nag xañ yaayam xel ñuy tàllal loxo ñëpp nag commencé ko ci autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bii ñu dëkk muy Djiddah Thiaroye Kaw ñi ngi tàllal loxo ñëpp ñu dimbali yaayu Yacine ndax Yacine kat bu sañoon di gis wayjuram xam nga ni di wër sa wayjur ba fekk ko ci nekkin boo xam ne du nekkin bu la neex gënalul kenn léegi nag li mu bëgg rek mooy fu mu dëkk nekk faak ndeyam bu xëyee dem daani dooleem bu wàccee ñëw ànd ak ndeyam bu ñu amee sombi lekk lu ñu mën a am bokk ku ci man dara rek jàpp ci te yàlla kese tax jërë ngeen jëf. xaan yàllaa ma ko teg dama koy nangu ndax moom rek moo xam li mu ci namm defuma yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel yéen ñi mu dalul defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko feebaru xel du ay caaxaan bàyyi leen ci xel suma sañoon yaay booy. muy tonton Secka ñu ngi ñëw. Yacine maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar président. lan moo tax nga am audacité ñëpp di daw malade mental yi yow nga ni da nga koy jël daal pour fat ko sa kër. du ma daw malade mental président. lu tax yow yaa ñu tàggat ci loolu. amuñu droit daw benn malade mental muy bi ñu jox ak bi ñuy romb ci mbedd bi. amuñu droit bi. waaw fu ñu leen romb rek dañu leen a war a def comme suñu bopp. surtout kii suñu yaay la. te bu fekkoon ñun suñu yaay bi ñu jur moo nekk si mbedd bi dañuy fexe nu mu duggee ci biir kër.
rawatina jamono ji ñu nekk jamonoy seddaay la mag ñëpp a ngi si biir kër yi ñu leen di boylal ànd ñuy jaaru ñuy am tëdduwaay bu baax di sangu kon mbedd mi suñu yaay yi war ñu fa tëdd mukk loolu mënuñu ko. mu nekk lu am solo nan nga nar a dundee ak moom. comme ni ma war a mën a dundee ak sama yaay rek comme ni ma war a dundee ak sama yaay rek jamono yi la passé bi nga ma joxee benn malade mook sama doom yi ñoo bokkoo néeg bi yoon sama borom kër làkku na mère bi maa ngi moom ñooy bokk benn lal wallaahi azim benn lal ñoo koy bokk su lal bi xatee si ma wàcc lal ci suuf jox ko lal bi mu tëdd comme sama yaay bi ma jur soobi yàlla. ginnaaw ni ngeen ko gisee Baye Pape Niang social wax ko ngeen déggee ko noonu Yacine waxee ko noonu ci ko sàkku ndimbal ci yaayam ngeen dégg soxna Kiné Sow nekk sunu maman bu baax ñu fekk ko fii ci diwaanu Thiaro yi moom itam bi nga xamante ni yaay Yacine moo ngi war a génn hôpital amuñu fuñ ko jëmee Baye Pape Niang xelam daj ko mu woo ko téléphone rejeté wu ko benn yoon waaye li mu ko wax mooy indil ma ko soo ma ko indilee man ak moom ñooy bokk benn lal kon daf ko jël def ko ni boppam waaye daf ko jël def ko comme yaayam looloo waral mu attan ko ba bëgg a bokk ak moom benn néeg bokk ak moom benn lal li ci des kon mooy bonne volonté yi jàpp ci bonne volonté yi yéen ñi nga xamante ni seen mbégte mooy suñu mbégte yéen ñi nga xam seen naqar mooy suñu naqar yéen ñi nga xam seeni dërëm ak suñu dërëm la ñu boole ba mu doon dara ñu dimbalee ko benn jaamu yàlla te yàlla rek a tax ñoo ngi leen di tàllal loxo ci ñu fayal yaayu Yacine néeg at laa bëgg ñu fayal ko ñu fayal ko ci benn agence boo xam da koy garantil ne soxla nañu ko waaye yow waxuñ rek utal ko néeg bu muy dal waaye ak lam fay dundee xam ngeen ne ba léegi feebar bi dana des ci moom waaye lii tax ñu mën koo dimbali ba nga xamante ni wér-gi-yaram dana ko gane siwaat lenn rek la mooy ñu topp faj mi dem na hôpital ba génn na waaye des na nag ñuy jënd ay ordonnance am di ko toppatoo di ko jox kon képp koo xam def katu lu baax nga ñoo ngi lay woo ci nga ñëw jàppale Yacine ci yaayam ku sañoon sa yaay du fanaan ci mbedd mi te mboolem ñi nga xamante ni ay jigéen lañ am feebaru xel gis ngeen Ndella Seck mu nga ca kër ga dafa ëmb ba am juróom-ñaari weer lan moo ko teg góor boo xamante ni rek amul maîtrise ci boppam góor gu bon fekk malade mental dem amul lenn looy def lu dul sàkk ko. ñi nga xam ne ñoom ñooy wër ñu wére di ci xel di leen faj di leen defar ba ñu baax ñun nag am na foo xam ne sunu kàddu mënu faa yegg ñu ne nañu jaar te li nga xam ne boo ko tegee kenn ku nekk kàddum dana ca yegg moom mooy ci xarale yu bees yi ñuy sàkku ci état wu Sénégal di sàkku ci borom alalu Sénégal ñii nii li ñuy liggéey kenn ku nekk war na leen a mën a jàppale muy àdduna muy Sénégal muy Afrique muy àdduna bi yëpp ndax li ñuy def wax fa dëgg yàlla am na fu mu commencé ci mbaax waaye amul fu mu yem ci mbaax ñëw fekk borom koo xam ne xelam dafa wéradi ñëpp génne ko ci société bi nga fexe ba mu delluwaat ci société bi bu doon sama sago li kaddu yi ñuy wax mu yegg foo xam ne kenn ku nekk muy autorité yi nekk ci Sénégal ñii ñu jàppale leen bu baax a baax ndax jàppale ñii moom mooy jàppale sa askan jàppale ñii moom mooy jàppale ñi nga xam ne dañoo wéradi te lii ñuy def nii du lu ndaw ci société ndax léegi nit day xelam day xaw a manqué rek gars yi beddi la te kenn waru leen a beddi comme ñii li ñuy def bu doon sama sago bu fekkee état wu Sénégal war na leen a mën a gën a taxaw gën leen a góorgóorlu borom alal yi ci Sénégal ñu ngi def seen alal yi feneen te lii nii la nit war a def alal ngir yàlla maa ngi sàkku ci Sénégal gépp ñi nga xam ne mooy kër sëriñ yi ñi nga xam ne mooy kër diine yi ñëpp ak ñi nga xam ne mooy autorité sénégalais yi ñu gën a jàppale ñii gën leen a taxaw jox leen ay moyens yu bari di leen dimbali ba lii ñuy def nii ñëpp teg ci seen bët ñëpp di ko def ndax lii lu rafet la lu baax la ñoo ngi leen di sant di leen gërëm li ngeen yéene ci li ngeen di def yàlla na leen duma dal ndax sàkkuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma war mooy ma nangu suma sañoon yaay boy
ngeen ko nangul moo xam lu ci nam. ok bàyyi leen xel malade mental yi ay nit lañ comme yéen bu leen musa def lu ñaaw ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. ok xajatuma gàlle koñ ma génn ñu daw ma samay xalaat yi démb dëkke di ma raw man. àdduna ngi nii coonoog tolof rekk la nit ñi di juddu ñii di dellool mbiru yàlla la. dangay nekk ci gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la duñ la jonga lekk duñ la jonga naan duñu xool négam rekk nga yaay no duñ ko jéem sax ci yàlla Yacine de tey mbégte gii mu am kenn bégalu ko kuddul bonne volonté yi nga xamante ni saa bu Pape Niang wootee ca la mu woote daañu boole seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm ngir dimbali ko. Yacine toll ci jamono boo xamante ni nag jaaxle na lool dem ba ñuy jël yaayam di ko dénkaane ci ay kër ngir muy uti fu mu nekk. jamono bii may waxeeg yéen Yacine am na néeg ak pantre boo xamante ni laaj nañ ko ci $5000 ngir mu mën faa fat yaayam téye ko continuer ay traitement am ba yaayam delluwaat ak sagoom. bànneexu na tey moom Yacine wute naag keroog ba mu jàkkaarloog yaayam mu bëmax ko saaga ko ignoré ko. tey taxawaay bi nga xamante ni moom la an taxawu ñu wéré di ànd ak bonne volonté yi ci njiital Pape Niang social taxawu nañ ko ba mu génn hôpital waaye jaaxle moo tax ñu wër fu nekk ngir dénkaane fa yaayu Yacine. waaye ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi $5000 de naam bariwul waaye kaay nga jàppale Yacine ngir yaayam bañ a delluwaat benn yoon ci mbedd mi. képp ku ko jàppale na mel ni say waajur bu jigéen nga jàppale waaye na mel ni sa mag nga jàppale. ñi am malaat ñi am mbokk mu nekk ci mbedd mi nañu xool ci Yacine te jël seeni engagement te xam ni lii nga xamante ni Yacine def na ko def na li mu war a def. kon gëm naa ni tey bu doon yaayam ànd na ak sagoom moom Yacine yàlla tere tawat bii daloon Yacine kon yaayam du ko bàyyi benn yoon ci mbedd mi. kaay leen ñu jàppale Yacine ngir mu am ndam ci yaayam. nele duma dal ndax sàkkuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma waar mooy ma nangu suma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaak suma baay waaye buur yàlla ma teg nattu na ngeen ko nangul moo xam lum ci namm suma sañoon yaay booy duma dunduli ta duma mel ni waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma waar mooy ma nangul